mag ñi xam nga dafa am ñu ni mag ñi daal sonne wuñu woon xam mbindin waaw waaye fekk na dañu ko talul woon maanaam ñi xale yi binde tey pour ñu fonk la ni yaa bindi lii rëy na nangam mag ñi taluñu ko woon waaye bind nañu nag lu am njëriñ waaw bind nañu lu am njëriñ waaye ñun ni ñu ko tale ñoom taluñu ko woon dañ doon jëkkanteeg jamono te kuy jëkkanteeg jamono nag sa mbind doo ca def yenn waxtu yi parce que doo ko tal waaw moom la Qaadi ma Jaxate Kal daan wax ni woy bu ragale yàlla du rafet waaw woy bu ragale yàlla piir du rafet waaw ndax fen du ca ne te fenay rafetal woy waaw woy bu ragale yàlla rek du rafet waaw ndax fen du ca ne te fenay rafetal woy waaw te it kenn xeebu leen ca mag ñi dama ngi jàng ci benn journal Boubacar Obey Diop demoon seeti buur bële ca Maroc ñu di ko wax Hassan II di ko laaj ni journaliste di laaje waaye ci biir laaj ba Hassan II wax ko ni ko waa Sénégal daañu faral di juum defe ne xam-xamu Serigne Touba wala xam-xamu Haj Malik mi ngi jóge Maroc njuumte la ñoom ñoo jàngal waa Maroc waaye waa Maroc jàngalu leen waaw te dëgg la parce que l'islam a ngi ñëw ci Sénégal ci alqarnu thalith ci 3e siècle la fi ñëw te jaarul Mauritanie jaarul Maroc ma nga jaar Ghana waaw kon nag junni at ak nangam l'islam am na ko ci Sénégal waaw am na ko fi bi yonent bi woote wuy jéegul boromam am na mag ñu nekk fii ci Dagana dara du woon seen métier lu dul sopp dajeek moom pour wax la ni yëf yi du tey waaw mbir waaw ci lu wér nag waaw mbir nag bu yàggee ci réew noonu du fa gan waaw l'islam du gan ci Sénégal waaw du gan ci Sénégal yàgg na fi de lay ndeysaan mag ñi di jëkkante rek bëgg balaa seen sët yee ñëw baat bu nekk ci alquran ñu firi ko ci wolof bëgg balaa seen sët yee ñëw baat bu nekk ci shuara u sitt ñu firi ko ci wolof bëgg balaa sët yee ñëw baat bu nekk ci maqamatul hariri ñu firi ko ci wolof moo tax mbindin ma woyof na waaye diis na waaw ba tax na nag sant leen rek ci wat bu ko defee ñun ñi am jotam nag booye boo rek nu la neex binde ndax yow da ngay bind pour séduire ñoom dañu doon bind pour instruire du benn waaw ndax kii bind pour instruire ak kii bind pour séduire du benn waaw mata yal na leen yàlla fay yiwu bare bare te ñëpp bokk ci